am na ñu nekk fii am na ñu nekk bitim réew loolu moo waraloon lii sabab li ñoo ngi koy def depuis 2021 lañ ko commencé ba 2026 bii mooy 6 ans ñu koy def moo tax tey ñu xaw koo yaatal ñoo ngi fàttali tuuti nag ni di leen wax ne lii buñ ko njëkkee def si biir néegu Pam Ndiaye lañ ko def depuis 2021 si biir néegu Pam Ndiaye mu dem ba ñëw si salle bi mu dem ba ñëw si ëtt bi mu dem ba ñuy commencé bas si ëtt bi mu dem a dem tey bañ koy génn fii si biti te incha allah luñ bëgg nañ dem ba mu génn fii dañ ko jàppoon nag si temps wu màggal yi xam nga màggal événement boo xam ne la presque ñëpp ñooy ñëw fii si Touba moo taxoon ñu jàpp ko def 3e jour ñu su bëri suñu màggalee bu ñu màggalee ba suba ga dañuy ñëwi wala gannaaw suba ga looloo taxoon ñu def 3e jour mais incha allah yii di ñëw bëgg nañ koo génnee du nekkati du àndati si programme màggal bi moo tax ñoo ngi commencé def ay jéego comme ren lu ngeen mës a gis ñoo ngi koy def nañ si presse bi vraiment yaatal ko def ay publicité def ay carte invitation bëgg ñëpp ñëw gën koo bàyyi xel incha allah loolu lañ bëgg a continuer suñ demee ba di ko def grand théâtre sax moo ñu gënal waaye nag commencement boo gis ndànk-ndànk rek la benn loolu moo waraloon lii ñoo ngi sant nag ñëpp ñu si jàpp aussi mbir moom dañuy tàmbale rek waaye nit ñi si jàpp ñoo ngi siy sant bu baax aussi nit ñi si jàpp ñu nekkoon si Pam Ndiaye bëri na si ñoo xam ne ñoo ngi bitim réew am na ñu nekk si biir réew mi am na ñu nekk si même région am na ñeneen ñoo xam ne nekkul si même région bi kon nag ñëpp ñoo ngi leen di sant kon loolu dañ doon tijjee rek Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak maam Soxna Lo Diop ganee jamono nay di gii nga xam ne dégg naa ci Serigne Lo mu ne moom day danoo jóge Taïf di jaala ji Serigne Cheikh Aliou way juróom wu jigéen nee na ci biir oto bi sëñ Mbacke ne ko Serigne man de nay de laa gane jamono tundoo di laa yaroo nay de laa ganee jamono tundoo di laa yaroo kon ñun ñëpp xam na ne nay de la ganee jamono ci atum 1934 la 25 juin waaye gane jamono googee lan def ci moom lépp la muy baax lépp moom daa jël jikkoy boppam joo xam ne jikko la joo xam ne kenn du ko ci dab muy jikko joo xam ne jikkoy ragal yàlla Serigne Mbacke Soxna Lo ku ragaloon yàlla la ku ragaloon yàlla la te yàlla kat wax na ne ragal yàlla mooy jariñ lu ne Sëñ Tuubaa nee na man lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funoon Sëñ Tuubaa nee na ki jàng téere yépp ba mu jeex ca ragalul yàlla kenn du ko tudde boroom xam-xam Sëñ Mbacke Soxna Lo ragaloon yàlla lool tabe woon lool bëggoon lu baax lool bëggoon Sëñ Tuubaa lool daan dimbali nit ñi ci li nga xam ne loolu la ko yàlla may doonoon koo xam ne liggéeyam bépp da koo joxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar bëggoon yàlla lool bëggoon rasulullahi lool waaye amut woon sago ci Serigne Touba Serigne Touba daana wax ne noo mën a mel ak ku la mën a jur bu ma demee ba xam ne bëggoo Sëñ Touba ma yemale la tudd aw askan daan ne ma yemale la ak ñoom kon moom li mu meloon ci yàlla mel ko ci yonente bi noonu la meloon ci Sëñ Touba doonoon ku yëngu woon ku yëgoon Sëñ Touba koo xam ne ak dundam ak lépp da ci daa yëg Sëñ Touba fu mu masaa toog day yëg Sëñ Touba te yëg Sëñ Touba nag daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag Sëñ Mbacke Mouhamed ci loolu la nekkoon mu doon koo xam ne nag tabe gi mu tabe woon moom ku mel ni moom amul. ndax sëñ Pape wax dëgg yàlla métier peinture dafa am fu mu ko fekkoon am fu mu ko jëlee am fu mu ko yóbbu loolu ñun ñëpp xam nañ ko ñun ñi nga xam ne bu njëkk génération bu njëkk bi fekkoon nañu fi xam nañu Pape fan la jëlee peinture ak fan la ko yóbbu bari na cër buñ jox peintre yi tey ginnaaw yàlla moom ñu def ci suyee rôle bu rëy bu njëkk peintre defuñ ko woon fenn defuñ ko woon muy dara daawuñ jaar sax ci suñuy tur ay njaago la ñu daan wooyeek ay wàcc raxasoo xeetu tur wu ne dañ ñu ko daan jox bi kalaasu Pape gi ñëwee ak ñi mel ne moom a bari nañ fi waaye dañoo tudd Pape rek biñ ñëwee lañ xeex loolu jii ma rayante jii ma toog wane ay exemple ba tey fenn fu peintre ne ñi mën naa siggi ne peintre laa bu njëkk da nga daan nekk peintre sax mais buñ la laajee lan nga sax doo ko wax yi ñu doon àndal tañ nangu ñoo leen di woo di leen jox ay sars ak i journée su ko defee nag ñooñu ñaare foo leen fekk xuloo la ñuy yendoo ay duma sa moroom ak gënoo ma ëppoo ma xam-xam ak man li ba nga nekkee ci mbéy ci maa la ci njëkk ak ci nga ma fekk ak yooyu dëgg la ci la fekk waaye ndax lam ne woon ba am lii yow yaa ngi ca woon yow su fekkee yow da nga doon wéqe ka màtte ak a tëb moom bu nangoo doon am xar parce que xar moom nga doon mooy tax ëllëg nga doon gaynde nangoo doon xar continuer mooy tax ëllëg nga nekk gaynde mais boo bëggee nekku bëy ci diggante bi nekk fi mbaam ngonk doo musa doon gaynde mbaam ngonk nag kenn ku ne xam na li ñu koy doyee mooy sëf ak dóor rek
sëf ak dóor bi mooy lan mooy sa moroom yi nga xam ne yaa doon jàngadoog mu am métier ñuy mujj di la jox sars ak di la fay ay journée ak di la jël di la yóbbu ci dëkk di la fa bàyyi di ñëw Tuubaa di fi tëdd loolu xam nga ne baaxut kenn bëggu ko loolu nag lii tee mu am mooy tegu ci yoon bañ a yàkkamti nangu patron ak emprunté nag li tax mu doy waar seen waxtaan su emprunté bi dofee wala mu ñàkk yeewu day yaakaar ne patron bi da koy dóor ndax xam nga waxtaanu patron ak emprunté dafa neex fonk maag jàpp maag téye maag da nga maa war a jox cërëg da nga maa war a déggal ak yooyu xam nga lay mel ne lépp ci patron bi la jëm si yow da nga naa man kii li muy wax moom lu mu doon ndax moom li mu wax lépp kenn moom moo ko moom fonk maag jàpp maag téye ma ak déggal ma ak fu ma la yebal da ngaa war a dem ak waroo bëgg xaalis ak xaalis bi day yàq ak te yow ngay xëy di xëy xam nga yooyu boo muusut da nga naan kii day font kii daal neexam xel la may jaay mais daa xamut fekk yooyu mu lay wax noonu yooyu moo baax yooyu soo ko toppee su ëllëgee loolu noonu bu ñëwee ba bu dëppee ba ñëwaat ci yow rek da nga xam ne li nga la doon wax lépp du pour moom pour yow la fii na ndigalal patron ak apprenti mi ngi mel ne ndigalal waajur ak doo ak envoyé Sëñ Diop vidéo bi nga xam ne annonce bi daa fekk ñu toog ak moom bi ko Sëñ Diop dégloo ba pare da ko won sëñ bi daal koy xool ba Sëñ Diop sax mi ngi naan ko foofu de sëñ bi da nga ko war a teew ma daan ne ko waaw loolu de boo ko defoon dana baax si Pape Ndiaye lool mu ne bis baa na ngeen ma fa teewal ñu wax mu ne bis baa teewal leen ma fa rek dana baax ndax Pape moom baax na jar na waaye màggal gi ñu jógee ak xat-xat yi xam naa lii a taxoon mu wax loolu kon Pape sëriñ bi moom nee na sant na ko bu baax a baax gërëm na ko bu baax a baax ngërëm yoo xamante ne bii kawe na lool bari baat yoo xam ne da ko baamtu ay yoon daa gis ne Pape Ndiaye de métier mi lu mu si amul ak mbaaxam ak ko may waaw ndax dana liggéeyal nit sax mu deseel ko loo xam ne mën naa liggéeyal lu toll ne lam liggéeyoon waaye doo ko dégg daan ne Pape de bu meloon ne ñeneen ñi weesu na fi waaye rek loolu mu mel moo am solo